nag ndax indi jara corona dee na man maa ko def vidéo tey dee na mais nag aussi barrière jëlee ko après si Yàlla la santaane gannaaw bu loolu weesoo nag maa ngi nuyu ñëpp ndax microcentral ñëw fi mën naa defar gaa ñi mën nañoo solo mën na lu mel non mënuñoo wax dara maa ngi nuyu table technique di nuyu superviseur di nuyu wuli sama doomu rek dimanche le 10 lañu war a daje affaire bi saf di nuyu suma entraîneur Ambroise Sarr entraîneur tous les Sénégalais international mais suma entraîneur la man maa ko féetewoo saa bopp. di nuyu ñëpp ma ñoom doon doole ji bàyyi ma kenn arbitre yeeg amateur yi ak gars yi fu ñëwee toppante bàyyi féetewoo wax ji di nuyu ñi nga xam ne ñooy site yi nga xam ne ñooy wasaare affaire bi. bu loolu weesoo nag daal yow dañu ko war a décorer fii ak may kolom kaa leen fa ñu décorer leen di leen wax ne daal gars yi dañ jël aussi barrière yi mais kon naa moom maa ko wax dee na te li ma wax day am dee na suul nañ ko ok kontaan naa ci yéen vraiment ci wuyu bi nga xam ne wuyu suul leen mais xëy na avril bëtt mais kontaan naa trop. loolu ak waa ren de xeer dana ko mu dina saf kii kan la ji de waaw il faut ma wuuti moo woote quoi waaye nag di wooyee yëpp su ma doomu day bëgg a lekk fii lim bi dama koy bañ ndax gaa yëpp si yëpp samay xarit lañu man aw ma xajat fenn ak Sénégal Adama Diouf international waaw kontaan naa ci yéen vraiment yéen yëpp mais wuyu na nga xam ne nag maa ngi nii taxaw naa nag gaa day du fi yomb waaye ok merci beaucoup kontaan naa la Lion décoration yi na gaaw waaye na gaaw ak may kaloom ñëw leen fii gars yi ñu def teranga rek ndax teranga moom du tuuti di nuyu supplési mon fils mon frère kontaan naa ci yow di nuyu corps police nga xam ne moo ubbi affaire bi di ko ubbee nii ubbi te nag noonu lay demee mais dina baax dina ay yeneen suuna ci kanam te dañ ko daasaat ba mu daas ak dina yoon dañ koy topp ku bay xaaxam mais bu may taxawul nag sa waay bu sutee taxaw fekk